xam-xam bu la réeralee am bu la réeralee teranga bu la réeralee booba xam-xam nekku fa am nekku fa teranga amu bu ci nekk rek war na la gindi wala bu la gindiwul nag dafa dal di dellu ca la yàlla waxati ci alquran ni am na ci nit ñi ñoo xam ni ci biir teranga wala ci biir xam-xam lañu sànkoo ba boo leen gisee ci biti nga leen di xemmem ba defe ni nit yi fulla lañu waaye ne soo leen gëstoo xam ni gattax bu dara nekkul ci biir lañu waaw lu dikk rek yóbbu leen mu dellu itam ci li waykat bi wax ndax dañu xëy nii képp ku sëtoo ci yonent bi dañu la may ngay sol manto bu wert di kaalawoo kaala bu wert ndax foo jaar ñu xam ne la jox la hadiya bu ñu ko siiwalee waykat ba dégg ko xol bi metti xam ni loolu du fa alquran jaar du fa Muhammad jaar benn nit warul ëpp nit ñi lu jar muy sol ci seen biir yére bu ñu ko xam ne wax ni jaalu li abnai rasuli alaamata kon nag te inna al alaamata sha'nu man lam yashhari léegi nag bala ñoo xam ne ku bokk ci yonent bi duñu ko wutal màndarga te màndarga ku kenn xamul lañ ko daan wutal loolu jur la wala gàcce la waaw léegi daal ñoom dellu nañu gannaaw ñàkk solo réer ba balañ leen xàmmee ci dañu leen di wutal mbubb bu ñoo sol mu ne nuuru nubuwati fi karimi wujuhi nee na yooni sharifa an istiraji laxdari mu ne baax dañu daan baax ngir seen jikkoy maam ba foo leen seen xam ko ci seen jëf nee na baax googu bu ñu ko bàyyee jënd ko manto bu werte bu ñoo sol nee na sharaf nekkatu fa waaw waaw nee na sharaf nekkatu fa waaw moo tax ca dañu ne ca Madina ku amati xam-xam nag kaalawu ndax ku la dab ci mbedd laaj la gadon te ñun ñu jël ko fii ci Sénégal di kaalawu te la ñooña xamoon 10e ba xamuñu ko parce que Cheikh Hadj Malick ni kon nag nañu ko dindi waaw waaw nañu ko dindi ndax wax ko ca risalatul latifa wa tarbiyatu ghalibuha al-yawma tasbiya wal iradatu idaratu murdiya wal xirqatu xurqa wal hadiyatu rishwa dafa wax ni dajale ay taalibe ñu yàgg leen di defal tarbiya ne jeex na bu ko kenn defal ndax képp ku dajale ay taalibe da nga leen di jëriñoo waaye doo leen jëriñ mu ni la taalibe daan def jóg wuti sëriñ ngir yàlla ne jeex na nee na koy minute rek ngay wuti waaw li la koy won mooy sëriñ boo fekk ci biiri taalibeem dañ la naan lu taalibe yi wax rek lay def waaw kon nag taalibe yi wutatuñu sëriñ ku ñu yilif la ñëw wut waaw mu dellu wax ni kaala it nañu ko dindi ndax xam-xama ci nekkoon bu jëkk léegi ak ndox ci nekk
nee na addiya it nañu ko bay ndax bu jëkk addiya la tuddoon léegi bala ngaa joxe ji addiya jàpp da ngay gëri sa sëriñ waaye joxaloo ko addiya